nga xamné ndexitalam xamaguñ ko sax limuy nara def ci population yi sama 15 ans d'expérience yi ma def ci encadrement du monde rural motax bi nga xamé ni ñew nañu expliquer ma rek j'ai tout de suite compris l'importance de cette unité lolu motax ñu daal ci xotti suñu tank tubey fexé ba mu taxaw andu ko ak ñoom madame Ishar ak madame xol mi nga xam mom mo nekk ci bop bi sawar ci lool lool motax ñi ngi leen di sant bu baaxa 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 baax di ñaan nak li yalna doon luñu jik am nañ ci yaakaar li ci dess nak moy gestion bi la gestion l'entretien de locaux ak d'une manière générale la gestion pour mu rentable ci population yi motax ñi ngi leen ci ñaax bu baaxa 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 baax ñi ngi leen sant bu baax di leen gërëm di remercier la Sokodi bi à travers surtout la sen directeur bi jogé au Canada di remercier sen directrice bi nek fi à Dakar ak représentant ambassade du Canada bi di nuyu imam ak délégué de quartier ak sunu jigéen ñu jambaré ñi nek fi bok ci coopérative des femmes de Thiès ak coopérative de la force tay ji nak ñu rafetlu tay jotaay bi di jël cadre bi di len dalal yeen ñep au nom des 5000 membres yi nga xamni ñom ñoo bok ci union régionale des coopératives d'habitat pour ñu ñew tay ji di inaugurer unité de production bi nga xamni day doon lo xamni nit ñi soxla won nañ ko bu yag yalla dogal ko tay li ci am solo nak moy amuñu luddul wax len jaajeuf buñu waxul jaajeuf newat sax jaajeufati parce que lolou lañ leen amé té li lepp liko waral moy biñ koy teural dafa am ben fond bo xamné soko de vie daf ko mettre en place pour di jappelé jigéen ñi bi covid bi ñëwé daanu ci suñu kaw metti won na marché yu bari tejj nañu amna ci ligéy yu bari yo xamné wañéku won na soko de vie ñëw nak pour sokolé lool nga xamné dalon na ci kaw nit ñi ci lañu am xalaat tay na nañu jappelé jigéen ñi nga xamni bokk nañ ci FAFS bokk ci coopérative des femmes de Thiès ñu woutal leen ben unité de transformation bo xamni danañ fa daan seen doole buñ fa daané seen doole yalla may leen ñu sukkaliku mais sukkulu bobu da fay jog jëm ci bu ëllëgé ni goor di amé kër jigen man ko am kër bu ko défé dana am fo xamni loolu ñu ci am ku sneew dana leen jappali dimbali leen ci loolu lolu dal moy yitte bi di gërem ñepp di sant ñepp di wax alhamdullilah rabbil alamin ci tay ji biñu yalla boole ñu wara taxaw fi tay pour di inaugurer unité de production bi ñu leen di wax jaajeuf encore suñu mbokk wa sukkudi bi suñu ndey ndeyu coopérative yi moy union régionale des coopératives de Thiès andando bi yagna wande ken yegu ko danaka ci yagay dañ ko yek seulement ci action yi nga xamni soko devi mi ngoy mené diko jaralté union régionale muy ñew ci sociétaire yi nga xamni ñun la légui xeyna ci français bi sax xeyna tepp na lolu waye unité bi rek du réalisation soko devi ci ñun ndaxte soko devi daf ñu former d'abord soko ex ci li ndaxte nit boko beugé dimbali doko may jeun dang koy jangal nap bi moy suñu joxé té unité bi tek nañu ci yoon wo xamné aussi yoonu liggéey la niko délégué waxé légui yef buñ la ko joxé nang koy teyé amna ci solo té dañ ñoo jangal d'abord nan lañ koy teyé avant ñu koy jox
moy formation série de formation bo xamni defal nañ ko membre yépp pour tek len ci yone wi nga xamni buñ ci tégo inshallah li ñu jox dañ xam nuñ koy teyé té buñ xamé nuñ koy teyé dinañ ko jëmele fi nga xamni fofu la wara jëm fi ñu wara jëm nak moy buñ ci liggéeyé bu soobé yalla ay yonent bi lepp lo xamni génné na ci fi ci tabax rek la jëm ndax tabax mo ñu taxaju toutes les retombées iront à la construction parce que la coopérative d'habitat lañ wax donc yalla nañu sam borom yalla jappalé carton nañ ñu bañu téwé féké ba kérok ñuy joxé ay tiabi kër parce que fofu lañu bëgg jëm inshallah.